wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Cheikh Adama mi nga xam ne moo fi nekk tey ci jataay bi teewal fi Cheikh Moussa Cissé di nuyu ay rakam di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu mboolem taalibe yi di wax ne man de damay am mbégte bu baax a baax ci saa soo xamee ne jataay bu mel ni am na ma xool gis ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ma gis leen yàlla xam na ne damay am mbégte lool ndax su boobaa dafay mel ni man Cheikh Moussa laa toogal ba tax na di bég bu baax a baax yàlla dogal muy ay jëmm yoo xam ne bi fi Cheikh Moussa jógee ak léegi yàgg na su fekkonte ne tey du ñoom amaana ni mbooloo mi mel tey ni turu yàlla mel ci kër Cheikh Moussa ci àll bi amaana tey duñ fa yegg kon dafay jaar ñu sant leen bu baax a baax gis nañ leen dégg nañ leen moo xam daaru la ñu nekk wala nekkuñu daaru saa su nekk seen waxtaan yaa ngi ciy dégg Cheikh Moussa kon ñoom fàttewuñu démb nit nag su defee la mu war a def dafay jaadu nga sant ko kon yéen def ngeen li ngeen war a def waaye dafay jaadu itam ñu sant leen ndax man lam yuskuru naas lam yuskuru Allah ku dul sant nit doo sant yàlla ndax yàlla lépp lu muy defal doomu aadama ci moromu doomu aadamaam rek la koy jaarale ba tax na ñoo ngi li ci sant bu baax a baax ngir bañ a lim nag alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax a baax te ñu sant Cheikh Moussa li tax moo di yàlla daf ñu boole koo xam ne amaana sax jamono yi am na ñu ko xam waaye ba léegi am na ñu ko xamagul sànq rek maag sëñ Maodo ak sëñ Na Omar dañ doon waxtaan ci kii di Mbaye Ndiaye te ñu gën koo xam ci Sang Ndiaye ñuy wax dem gi mu dem ci kër Baay léegi sëñ Gallo mu ngi wax léegi mu ne Cheikh Moussa amul benn taalibeem bu jógee fii dem feneen wallaahi li nga wax dëgg la ndax fekk nekk dafa am lu ko fa yóbbu ñu xam ko nag ak ñu bañ koo xam waaye dafa am lu ko fa yóbbu Seydina Omar bi ngi wax sànq mu ne Cheikh Moussa dafa waxoon ni maag kii di bàyyi ña suñu duggoon ci géej dinaa fa génnee jën woo xam ne moom mënu ko faa génnee mu waxoon itam ne li ma xamle mooy xam yàlla jaamu yàlla lii laa woote Mbaye Ndiaye tey wallaahi ñu ngi koy dégg ci kër Baay ndax liggéey bu rëy bu mu fay liggéey donte am na ñu koy sikki itam nag waaye nag am li muy firnde rek mooy fii la jógee dem fa ndax damay wax ne nit du am ñaari baay nit du am ñaari yaay naam soo demee ba màgg xëy na ay nit mën nañu laa gis adopté la wala ay nit mën nañu laa gis nga neex leen ñu jël la doomoo la waaye benn baay bi nga am moom nga am benn yaay bi nga am moom nga am kii di Mag Ndiaye di Sang Ndiaye xam-xam ba muy waxee kër Baay ba am fa taaliba yamu fa am fii la ko jëlee Mbaye Ndiaye tey ñaata nit ñoo ko topp li tax ñu topp ko du lenn lu dul xam yàlla am fit gii muy woote gis nga léeg-léeg nit taxaw di wax nga weddi ko fekk na sax xëy na sa xam-xam moo yeggul fa muy waxee waaye su ngeen toogoon mu wax walla la muy wax su boobaa mën nga ci am ak ubbeeku kon suñu déggee nit di wax nañ teelu bu baax a baax ci la muy wax ndax njëriñ rek lay doon alhamdulilah xëy na kàddu yi du mën a gudd waaye ñu ngi sant bu baax a baax di bég bu baax a baax ma bëgg a jeexal rek ci benn hadis boo xam ne hadis bu am solo la mu mel ne hadis boobu suñu ko gëmee suñu ko déggee jëfee ko mun nañu yombalal suñu dund àdduna ak àllaaxira lépp nag an abi abbas abdullah ibn abbas radiallahu taala anhuma qaal kuntu xalfa nabi sallallahu alayhi wa sallam yawman fa qaala ya gulaamu inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'ayta fasta'in billah
waalam anna ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin xad kataballaahu laka wa in ijtamau ala an yadruka bi cheyin lam yudruka illa bi cheyin xad kataballaahu alayka rufiat al aqlaamu wa jafat al suhufu rawahu tirmisi wa qaala hadisun sahihun. jëlee nañ ci Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu qaal mu ne yàlla ko yàlla gërëm mu ne bés damaa toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ma yow waay yàlla ji dama la bëgg a dénk ñaari baat mu ne ko wëtul yàlla yàlla wëtu la wëtul yàlla mooy su la yàlla digalee na nga ci def sa kemtalaayal kattan waaye su la tere itam na nga bàyyi lépp loo xam ne mën nga ko ndax yàlla naam xëy na sax li mu ñu digal lépp duñ ko mën a def waaye nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla du toggee du jàppee jaam bi lenn loo xam ne mënu ko kon mu ne ko su la yàlla digalee defal sooy ñaan ñaanal yàlla sooy musul ci yàlla mu ne ko maa ngi lay xamal ne la su àdduna bi yëpp dajee woon ngir jëriñ la ci loo xam ne yàlla namul ci sa jëriñu wallaahi mënuñu la jëriñ hakaza suñu daje woon itam nag ngir lor la ci loo xam ne yàlla namul ci sa lor waaw maa ngi lay seetlu ne la kenn mënu laa lor loolu nag Cheikh Moussa dimbale nañu ci gindi nañu ci bi nga xamee ne xamal nañu yàlla ñu xam ne yàlla rek moo mën a def ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax daal ci kàddu googu te Serigne Touba waxoon na ne adurru wa nafha min arrahmani laysa min al bidan wa sudan lor ak njëriñ mi ngi ci loxoy ki nga xam ne mooy yërëm ki ko soob ci àdduna te mooy yërëm it ka ko soob ci àllaaxira waaye nekkul ci loxob nit ku weex ki wala nit ku ñuul ki ñu ngi ñaan yal na yàlla defal ñu tawféex zahir ak baatin ñi fii ñëw képp ku fi andi aajo yal na ko yàlla faj ku fi andi tawat yal na ko yàlla faj rabbana innana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma al abrar bismillahi rahmani rahim inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mbokk yi may jéglu bu baax a baax nag ci bëgg a leeral li tax may def ñaan gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko jox ndigal ne ko mu woote boobu yonent bi su wootewul woon su wéetoog borom bi dina ko layoo billaahi wallaahi tallaahi damaa jot ci Cheikh Moussa mu sant mag ñaan Cheikh Moussa dafa ma sant ñaan ne ma képp ku ma yaakaar maanaam dénk naa la ko ci wàlluk ñaan wax ji wax naa ko sëñ Modou Ngom wax naa ko sëñ Modou mu ndaw mi yaakaar naa ñoom ñaar rek laa ko wax li ma bëgg a wax mooy moom la tax mu ñaanloo ma su mboolee dajee te ñaanu ma defuma la ma wax tekkiwul ne nag sëriñ Adama dina ñaan waaye dafa jaaduwul moom mu ñaan ba pare ma ñaan waaye lii moo tax may def ñaan yi su ko defee ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf man mii de am na lu ma yàlla wonoon ci moom billaahi wallaahi bu ma doon gune la ma yàlla woon mu jiite jumaa te gis naa ko fii muy jiite jumaa kon dara la de yàggal yàlla ko yàlla yàggal lépp lu ñaan yàlla ko yàlla nangu barke Sàmbu Saar lépp ñaan yàlla ko yàlla nangu amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind